أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyu nañ leen ziar leen baax leen jaajëfal baax ci topp bi kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Matnu Ashmawi incha allah tey nag mu war a tàmbale ci buntu tiim incha allah moom la war a jàngale lan moo tax nit ki war a tiim ak ci lan lañuy tiime ak yan ñoo ca yee ca mënta ñàkk muy farata yaak yu demee noona ak lan moo koy yàq yooyu incha allah ci lay ñëw mu tàmbali nag daan ne kon awwid na nga wootee atayammuma tiim min at-taharati ci laabug ndox li xaw fi durrin ngir ragal lor aw adami maa in wala ñàkk am ndox waay wi nag moo tax mu def maa rekk waaye maa un mooy cosaan la nee na xam nga jàngaloon na la at-tahara al-ma'iyya muy laabug ndox laabug ndox googi nag tiim mën na koo remplacer mooy laabug suuf mën na koo remplacer lu tax li xaw fi durrin aw adami ma bu dee ne ragal lor moo tax mooy ndox mi kat bu ma ko jëfandikoo am naam ndox mi ngi nii waaye nag mën na ma am feebar boo xam ne day bañ ndox mën na ma dale ci ndox mi lu mel ni ki war a sangu farata te am na ñoo xam ne tey fi mu doon nii tey bu ñu sangoo guddi seen bopp bi maanaam bopp buy metti mën nañ caa jële bopp buy metti sibiru am na ñu muy dal nga xam ne yow dalu la de waaye boo ko jëfandikoo mu dal la yaa ngi ragal lool walla dal na la kat waaye kat bu ma ko jëfandikoo mu yokku walla bu ma ko jëfandikoo bu waroon a wér feebar bi bu waroon a wér ci ñetti fan dana dem juróomi fan yooyu yépp bu ci amee nga xam ne daal jëfandikoo ndox mi moom am na lu mu cay ragal loo xam ne wàllu wér-gu-yaram la walla yu demee noona loola dana tax ñu ne ko bàyyi fi ndox mi te dem tiim kon loolu benn la ci mooy sosug tawat walla yokkuk tawat ñaareel bi mooy nga ñàkk am ndox yow nag mut la xam da ngaa amutum ndox moom waaw moo xam am nga ndox dafa doyut moo xam da nga amul ab jëmmi ndox nga amul ci bopp dégg nga kon ñaara mën a am benn nga am ndox mi mënoo koo jëfandikoo walla amoo ndox waaw ñaar yooyu bu ci mën di am dana tax ñu ne la léegi demal nga tiim boobee nag bu boobaa kon foofa lañ la ko digalee xam ne bu waa moom lislaam moo la digal ne la demal nga tiim booba bu waa dana mën a danga ca mën a julli danga ca mën a def lépp lu jàpp di man wala lépp lu sangu farata di man waaw waaye nga bàyyi xel loolu du ceegi ne man daal dañuy taxawal julli rek ma yàkkamti wala dégg nga maam dama taayal rek ma ne daal damay tiim comme niñ koy faral di defee déedéet tiim dafa war a am lu tax nga tiim te loolu mooy loolu ñu wax noonu loolu moo war a tax nga tiim mu ne wasalli na nga julli fardan farata waaxidan bu di benn nee na tiim nag benn farata la mën a julli benn tiim benn farata tiim mënoo cee julli lu ëpp benn farata maanaam tey mënoo tiim benn tiim
nga julli ci tisbaar julli ci takkusaan wala nga tiim benn tiim nga julli ci timis julli ci gee donte ne sax da nga leen di julleendoo ñoom ñaar maanaam yow tey maanaam daf laa raw nga koy fay dégg nga téewul bu doon juróomi julli ñoo la raw tey nga di ko fay tey fi mu toll nii par exemple suba tisbaar takkusaan timis gee yow julli woo ci benn nga war ko fay nii da ngay tiim julli suba tiim julli tisbaar tiim julli takkusaan tiim julli timis tiim julli gee nga xam ne kon juróomi tiim juróomi julli mais comme li jàpp man nga xam tey boo demoon jàpp ji mën nga cee julli juróomi julli yëpp tiim moom mënul loolu déedéet tiim moom benn tiim léegi maanaam benn julli lañ la ci may julli boobu bu jeexee jeex na da ngay pour nga julliwaat beneen farata dégg nga da ngay tiimaat waaye nag nga bàyyi xel farata voilà dégg nga farata benn lañ la ci may bu dee naafila dana ko wax waaye in tasil neem dangaa jokk bii ca tiim ba janaasatan am tàdd mooy julleeg néew wa sunnatan ak sunna yaxil dana dagan nee na nag tiim boobu nga tiimal farata mën nga caa jokk julleeg néew wala julleeg sunna julli koo xam daal julleeg sunna la par exemple tey damaa tiim julli takkusaan dégg nga kon léegi tiim bi julli naa ci farata waaye bu ma jullee takkusaan ba pare mën naa caa teg tiim ba ma tiimaloon julli takkusaan mën naa caa jullee ab néew mën naa caa julli sunna maanaam naafila bu ma pare ma tiimal tisbaar par exemple bu ma jullee tisbaar ba pare ma daal cay teg ay rakkaa yoo xam ne maanaam sunna la wala rakkaa yoo xam ne nu mu tudd maanaam naafila la ci tiim ba ma tiimaloon tisbaar nga xam ne du jar may tiimaat waaw tiim ba ma tiimaloon tisbaar rek mën naa caa continuer julli ca maanaam naafila yu bu ma neexee nga tiim ab farata ba pare bëgg caa tegaat beneen farat la ñu tere waaye nga bëgg caa teg sunna moom wala nga bëgg caa teg julleeb néew moom loola kenn du ko tere waaye nag danañ ca sart nga yéene woon ko ca ba pare mu jokkaloo waaw maanaam tey dama julli gee dama tiim daal di julli gee bi ma jullee gee ba ma paree bu ma sëlmalee mën naa caa teg safa ak witar waaye ci kaw safa ak witar boobu yéene waale woon naa ko ba may tiim ca farata ba pare maanaam mu jokk ca mooy damay sëlmal farata bi rek daa cay teg naafila ba du maanaam du ma fa doxale benn temps waaw dañuy jokkaloo ba pare yéene woon nga ko ca ne tiimu farata bi kat yéene naa cee teg naafila ba pare moo tax gis nga moom lay wax fii naan iza kaana dalika muttasilan bil fardi waaw mooy maanaam farata bi nga xam ne moom la taxoon di tiim farata boobu tiim maanaam boo ko sëlmalee naafila ba nga ci bëgg a teg da caa war a sës waaw dañoo war a jokkaloo waaw maanaam farata bi ak naafila ba nga cay teg ñoom ñaar nañ jokkaloo boo sëlmalee rek teg ca naafila ba nga ci bëgg a teg kon loolu la wax foofu mu ne kon wajaasa dagan na li naf li ñeel naafila ibtidaa ci ak tàmbali nee na nag sañ ngaa tiimal naafila waaw ibtidaawun ay istiqlaalan fi xaqil maridi wal musaafir ki nga xam dafa tawat wala ki nga xam dafay tukki ñoom xam nga seen sunna tiim la ñoom sañ nañoo tiimal naafila nga xam dañoo tiim nii rek pour naafila waaw neen loolu ñoom sañ nañ ko bu dee koo xam ne moom tukkiwul ba pare feebarut nga xam ne moom ñàkkum ndox kese ko tax di tiim kooku
maanaam farata yi rekk la sañ a tiimal loolu leeraloon na ko ca Laxdari waaye bu dee ki nga xam nag moom dafa tawat wala ki nga xam ne musaafir la dafa tukki kooku ñoom ñaar moom ku nekk ci sañ naa tiimal naafila ku nekk ci ñoom sañ naa jékki-jékki nii rek bëgg naafila mu daal di koy tiimal naafila parce que ñoom seen farata seen sunna tiim la wa yastabihu dana sàkkoo dagandu alfard farata lal jumaatu waxuma ajjuma xaadirun aji teew saxiixun koy aji wér xaadirun mooy faay la yastabihu ki nga xam ne moom xaadir la mooy tukkiwul mais fi mu dëkk ba pare saxiix la dara wéru ko buñ ne fi mu dëkk nag mooy maanaam parce que buñ ne tukki mooy nekkul ci ab tukki daal waaw nekkul ci ab tukki bu dee dafa tukki it nekk fa leen fu mu mën di doon waaye foofu fa la nekk di fa liggéey dëkk fa bu waa kon xaadir lañ koy jàppe du cay gën a da ngay nekk Italie rek nga ne ah man kat Sénégal laa dëkk kon damaa tukki déet waxuñ tukki bi nga jógee Sénégal di dem Italie ci yoon bi bu boobaa nga nekk musaafir di tukki mais nag boo xasee yegg moom yow nekkatoo ci tukki waaw yow yegg nga ba loose ba toog waaw nekk yow moom jeex na nekkatu kenn du la wax te da nga tukki ba pare kon da ngaa nekk xaadir yaa ngi fi nga dëkk ba pare sax yëg nga dara jotu la kooku moom farata rek lay sañ a tiimal waaw farata rek lay sañ a tiimal bu dee ajjuma it noonu du ko sañ a tiimal ndax lu tax maanaam yow ñàkkum ndox moo la tax di tiim ñu ne ah yow ajjuma ji léegi bu la rawee yow mën ngaa julli tisbaar mën ngaa julli tisbaar mu taxaw taxawaayu ajjuma bi moo tax dégg nga mën ngaa xaar waaw mën ngaa xaar ba amul ndox maanaam foofu mooy fan la ñu leerale li maanaam foofu it mën naa leeral mooy bu dee ne yow tukkiwoo dara jotu la waaye te amoom ndox waaye nag yaa ngi yaakaar ne balaa tisbaar ak waxtu tisbaar di jeex da nga amum ndox dégg nga ajjuma la mais yow yaakaar nga ne balaa waxtu tisbaar jeex da nga amum ndox bu boobaa bu ajjuma ci jotee ilimaan taxawal nga bëgg a tiim ne damay julli ajjuma lu tax ngay julli ajjuma parce que kat imaam daf may raw nangam dañ naan la déedéet yow gannaaw ba yaakaar nga ne da nga amum ndox kay yow toogal nga xaar bu la imaam bi rawee yow boo amee ndox boo jàppee nga julli tisbaar waaw parce que ajjuma moom bu la rawee tisbaar moo koy da ngay julli tisbaar mu taxaw waaye ajjuma maanaam mu remplacé ko julli ñeent rakka waaw moom la saraa bale di wax naan mooy wa huwa aalimun bi wujudihi baadaha waaw aw kaana xaayifan bi istixmaalil maa i fawaatal jumuati wala sax moom am na ndox mi nii waaye mi ngi naan man kat bala ma fee jàpp bay pare wala bala ma fee sangu bay pare imaam bi julli ba pare ñu ne ko déet jëfandikoo ndox mi de bu la imaam bi rawee ba julli ba pare yow boo demee nga julli sa ñeenti rakkaam bi tisbaar waaw amaa nag ki nga xam ne moom dafa tukkiwul ba pare it amut maanaa dara jotu ko waaye nag leer na ko ne moom tey moom journée bi moom maanaa ndox amut moom leer na ko ne fii ba waxtu wi jeex moom du fi am ndox waaw yaakaaru ko bu baax kooku moom nee na maanaa dafay tiimal julli kii boobu ajjuma boobu waaw kon daal foofu bu ñu ko doon tënk mooy ki nga xam ne moom dafa nekk ku tukki wala muy ku feebar kooku sañ naa tiimal naafila sañ naa tiimal farata kooku téerewuñ ko mu tiimal dara kooku leer na ki nga xam ne nag moom tukkiwul ba pare dara jotu ko ñàkkum ndox rekk a ko tax di tiim kooku farata rekk lañ ko sañ a tiim farata mooy jot ñu ne ko mën ngaa tiim julli farata bi bu dee lu mel ne ajjuma wala yu demee noonu wala lu mel ne ab julleeg néew bu baax moom day toog xaar waaw bu dee ab julleeg néew la te ku feebar nekk fa wala koo xam ne dafa nekk kuy tukki kooku nga xam ne sunnaam farataam tiim la kooku moom bu baax moo koy tiimal jullee ko yooyu leeraloon nañ ko ca téere ba la ñu weesu woon xaw ma kii Laxdari
furuuduhu ay farataam masxuka mooy sag masa wajahan xar kanam wala ya day ni ak ñaari loxo lil kuuci ba ca tikk jare ya wa niyatu ak yéene ulat dar ba tay ni ak aji njëkki ñaari dóor ya summal mu waalaatu topp méngale ga saidun ak pàkk taxuraa boobu laab na wa wasluha akuk jokkam bi ci moom ci timba wa waxtun aku waxtu xadara woo teew na foofu dafa doon lim faratay tiim yi ba ci njëkk mooy masa sa xar kanam farata la masa say loxo ba ci tikk jara yi fi ngay takk montre farata la yéene tiim bi farata la ñaari dóor yi dóor bu njëkk ba waaw xam nga da ngay teg mooy teg bi ngay teg sa loxo rek lañuy wax dóor mais jubluwuñ ci dóor teg bi ngay teg sa loxo ci li ngay tiime da ngay teg masa sa xar kanam tegaat masa say loxo teg bu njëkk ba nag mooy sunna mooy farata loolu laa bëgg a wax ba ci topp mooy méngale gi mooy tiim bi boo ko tàmbalee nga def ko wenn yoon bañ ko dagg loo def ci la ci topp ba ci topp mooy nga tiime ci pàkk bu làpp mooy tiim da ngay tiime ci pàkk bu làpp mooy suuf ak yu demee noona tiim bi na jokkaloog li la tax di tiim waaw comme bu dee da ngay tiim ngir julli mooy an yakuna at-tayammumu muttasilan bis salaati waaw maanaam tiim bi na jokkaloog julli gi bu dee dangay tiim pour julli waaye sañoo tiim ba pare toog di xaar bu mujj bi mooy booy tiim na fekk waxtu wi teew waxtu wi dugg sañoo tiim te waxtu wi jotagut kon loolu mooy faratay tiim masa xar kanam muy benn masa loxo ba ca cikk jare muy ñaar yéene muy ñett teg bu njëkk bi mooy dóor bu njëkk bi muy ñeent toftale tiim bi muy juróom pàkk bu làpp muy juróom benn pàkk bu làpp muy juróom benn waaw pàkk bu làpp nag mooy suuf ak yu demee ne suuf rek moom lay wax noonu yi dégg nga tiim bi mu jokkaloog julli gi muy juróom ñaar bala ngaa tiim fekk waxtu wi teew waxtu wi dugg muy juróom ñett kon loolu mooy lim ci faratay tiim aaxiruhu aji mujjam lir raaji ñeel nay aji yaakaar mu ne yi sun aji nga ko raxas de aji naagu awwaluhu ak njëlbeenam faqat dong wal mutaraddidu aji déngi ja alwasat digg ba maanaam waxtu wi dañ koy xaaj ci ñetti xaaj maanaam commencement bi mooy njëlbeen gi awwaluhu ak digg bi mooy alwasat aaxiruhu ak mujj ga kon waxtu wi da nga koy xaaj ci ñetti xaaj ñi ñàkkum ndox it nga xaaj leen ci ñetti xaaj yooyu ki nga xam ne yaakaar na ne dana amum ndox kooku dañ naan ko bàyyil ba ci mujj ko waxtu wa xaar rek di xaar ba mu waxtu wa ba ci mujj ga boo amul ndox nag nga doog a tiim ki nga xam ne moom leer na ko ne doo amul ndox kooku ñu ne ko yow bu waxtu wi duggee rek mën ngaa tiim julli waaw leer na doo amul ndox kay kon amut sens ci ngay yeexe julli ak ki nga xam dafay digg doomu dinaa ko am ak duma ko am leeruma de man daal yaakaar naa duma ko am yaakaar naa dinaa ko am kooku ñu ne ko mën ngaa dem ba ci digg waxtu yi nga julli ci kon aaxiruhu aji mujjam lir raaji ñenn aji yaakaar mooy mujjug waxtu wa kooku moom nga xam ne yaakaar na dana amum ndox dañ naan ko mën ngaa dem ba ci mujjug waxtu wa nga doog a tiim
aayisun aji naagu nag moom awwaluhu ak njëlbeenam faqat dong kooku moom maanaam ki nga xam ne leer na ko def du amum ndox moom bu waxtu bi duggee rek mën naa tiim wal mutaraddidu aji dégg-dégg ja moom alwasat diggu doomu ga maanaam ca digg ba kon muxtaar bi moom dañ leen koy xaajal ci ñetti xaaj yooyu boo defee kenn ku ne nga jël bañ la wax sunanuhu ay sunnaam moom tiim masxuhuma mooy masaaleen ñoom ñaari loxo ya lil marfiqi ba ca conce ya wa darbatul yadayni ak dóorub ñaari loxo ya tartibun akuk toftale baqiya goog des na nee na ay sunnaam ba ca njëkk mooy masa ñaari loxo ba ca conce ya masa sa ñaari loxo ba ca conce ya day nekk sunna ci tiim ñaareelu sunna bi mooy tegu maanaam dóor ba teg sa ba ngay teg sa ñaari loxo xam nga bu njëkk ba dañ la waxoon farata la kon bu ñaareel ba léegi day nekk sunna mooy ad darbatu athaniya mooy tegum ñaareel ba di masil yadayn ak toftale tiim bi tiim moom masaa xar kanam la ak masaa loxo nga jiital masaa xar kanam doo ko def masaa loxo mooy fa yuqaddamu masul wajhi ala masil yadayni kon yooyu la ci lim sunnay tiim ñett la nee na bu njëkk bi mooy masaa sa ñaar loxo ba ca conce ya ñaareel ba mooy dóorub ñaareel ba ñetteel ba mooy toftale tiim bi man doo bu xoo lu ñu soppam tasmiyatun mooy wax bismillah nee na kon day ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci tiim ba ci njëkk mooy nga wax bismillah ci booy doog a tàmbali dégg nga wasfun aku melo xamiidun wudi wuñ sant xamiidun wudi wuñ sant nee na ba ca topp mooy nga defe ko ci defin woo xam ne defin wu rafet la mooy niñ ko santaanee rek waaw boo waxee bismillah nga noppi bañ a wax lu dul tudd yàlla rek nga bañ di ko wax jublu xibla jiital ndeyjoor jiital it maanaam liñ waxoon bañ koy jàngale ci laxdar yi maanaam sa loxo kii nu mu tudd sa loxo càmmoñ boo defee nii sa loxo ndeyjoor léegi sa loxo càmmoñ moom ngay teg ci gannaaw nga masaa mu dem ba ca conca la nga wëlbati comme gannaaw bi nii ngay njëkk a masaawe dégg nga boo tegee nii dangay masaa mu dem ba ca conca la bu defee nga daal di wëlbati ko def biir gi nga defee ko noonu bu ndeyjoor bu càmmoñ ba it loxo càmmoñ ba it nga defee ko noonu yi nga defee ko ci melokaan woowu yi ñu ko jàngalee dégg nga yooyu luñ sopp la ci tiim naaqiduhu aji firéem mislal wudoy kem njàpp la yi yàq tiim nag moom nee na mooy yàq njàpp rek yañ ne la woon dafay yàq njàpp lépp luñ ne la woon day yàq njàpp rek waaw loolu day yàq tiim moom yaakaar naa yomb na jégalu ci dog-dog boobu lépp luy yàq tiim dafay lépp luy yàq njàpp lépp luñ ne la woon dafay yàq njàpp loolu day yàq tiim wa yaziidu dana dolli nag wujuudu maa in amum ndox xabla an salla njëkk muy julli waaw boobu de moom dafay yàq tiim te du yàq njàpp mooy yow danga amutoon am ndox ba tax laa tiim dégg nga laataa ngay julli nga amum ndox bi nga tiimee laataa ngay julli nga amum ndox kon bu boobaa tiim ba yàqu na
tax moom lañ daan léebee mbaam ngëex julli yàqu waaw maanaam yow da ngaa dem bay taxawal julli rek mbaam ma rooti woon nga dégg ko mu daal di ngëex mu leer la mbaam ma indi nam ndox sa julli ga yàqu na waaw wala bu dee ko oto moo koy indi nga dégg oto ba ko daal di corné kalak sone yow jërut ngay kii mu ne wa in yajid neem daf ko am baax du ca gannaaw ba yoxit dana baamu in yëkkun neem dafa nekk bi waxtin ci aw waxtu bu dee ne moom dafa julli ba pare maanaam dafa amatum ndox ñu ne ko léegi da ngay tiim mu daal di tiim ba mu tiimee daal di julli ba mu jullee ba pare nag mu daal di amum ndox nga xam ne kon laataa muy amum ndox fekk nag léegi booba julli na ba pare dégg nga in yëkkun neem dafa nekk ka xaa ifin mel ni ki ka xaa ifin lissi mel ni ki aji ragal ab sàcc waraajin ak aji yaakaar xaddama kook jiital na wa zamanin ak aji lompañ xadd adima kook ñàkk na mu naawilan aji jottalee léegi bu dee ne moom dafa julli ba pare dooga fàttali ko ne dooga amul ndox kon waaw moom dafa amutoon ndox ñu ne ko léegi mën ngaa tiim waaw ñu ne ko léegi mën ngaa tiim léegi ba mu tiimee ba julli ba pare mu daal di amul ndox bu boobaa moom nee na dafay baamu ca waxtu wa fa innahu yuhidu fil waxti bu dee ku mel ne par exemple dafa ku ragaloon ab sàcc ka xaa i fil lissi koo xam ne dafa ragal sàcc man dey fee ndox ma nekk daal wala bu ma génnee di wuti ndox nangam mën nañ maa sàcc wala ay ndegment mën nañ faa nekk ay gayndeeg yu demee noonu yu lore waaw gannaaw ba loolee mu doon ragal ñàkk am ba tax mu mën a amum ndox gannaaw bu jullee ba pare kon nee na bu dee waxtu wa jeexagul mooy yoxit dana baamu bi waxtin ci aw waxtu waaw ki nga xam dafa julli ba pare daal di amum ndox dafay baamu ca waxtu wa mooy bu dee ne kon day dafa ragaloon ne ndox mi kat bu demee di ko wuti mën nañ koo dogaale addu kalpe ko wala agressé ko wala ay bàyyi ma yuy fàdde mën nañ koo kii gannaaw ba ragal googa dañ bu boobaa bu dee ne waxtu woo yaatu na dafay jëfandikoo ndox ma daal di jàpp kazalika ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana amum ndox laataa waxtu wi di jeex laataa muxtaar mi di jeex ñu ne ko woon yow de na nga dem ba ca mujjug muxtaar ba ca mujjug waxtu wa moom nag loolee ñu ko waxoon mu bàyyi ko daal di dem daal di julli ci njëlbeenu waxtu wa nga xam ne waxtu dafa jot rek mu daal di julli mu daal tiim daal di julli gannaaw ba mu amul ndox dañ naan ko àddalee da ngay baamu parce que lan yow dañ ne la woon yow na nga bàyyi ba ca mujj waxtu wa ndax yow yaakaaroon nga ne da nga am ndox ak koo xam ne tey dafa amul ku ko jottali ndox moom amul ndox dafa nekk koo xam ne ay cëram kiiwut daal zaman mooy koo xam ne dafa lompañ paralysé wala ay tànkam mënta déplacé wu demee noonu yaa ngi defaru de day defaru dégg nga koo xam ne amul ku ko jot lim ndox gannaaw ba mu amum ndox ba tey ñooñ ñëpp nee na danañ baamu ca waxtu wa ñoo ngi jégglu de xatt naa fu ma kiiwati woon sax xale bi moo defar sama sijaada bi kon ki nga xam ne moom dafa julli ba pare amum ndox kooku dana baamu ca waxtu wa bu dee ne dafa nekkoon koo xam ne dafa ragaloon ne fi ndox mi nekk wóorut gannaaw ba mu amum ndox
wala muy kee nga xam ne dañ yaakaaroon ne dana am ndox far mu jiital ca waxtu wa te ñu ne ko woon na nga mujjee wala ki nga xam ne dafa dencoonum ndox fàtte ko wala yu demee noonu ñooñu ñëpp bu dee ne waxtu wa jeexagul danañ sopp ci ñoom ñu maanaam danañ baamu ci maanaam dañuy jëfandikoo ndox ma dañuy jàpp wala ñu sangu farata après ñu daal di baamu julli googee ñu julli woon incha allah kon foofu lay yem darsu bi xaw naa gudd nag ñu ngi koy jéglu bu baax incha allah suba bu ñëwee dana jàngale ci farata yi julli incha allah lépp lu ci jub ci borom bi dañu koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu